الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد ñuy sant di gërëm ki ñu yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleel mu di ñu digal di ñu tere jëriñ tey ak ëllëg mu Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin di sant it ki tax ñu xam nan la ñoo liggéeyale sëriñ bi ba mën ci jëriñu muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin néeg lislaam bi nga xamante ni moo gën a mate gën a tedd ci nuyoo yi ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan sunu borom moom mi nga xam dara tawu ko mag ñi dañuy wax iradatul ilahiya ak qudratul ilahiya ñoo lëkkaloo nammeelam ak kàttanam ñoo ànd innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun kon yal na namm kàttanam tàbbi ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa mu gën fi yàgg lool te gën a wér ba lépp lu mu naalal sëriñ bi mu yeggal kaak sagom te ñu ànd kaak moom te lépp rek ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi zahiran wa batina di nuyu sama sëriñu bopp nag di sëñ Mamor Mbacke Mortada di ko ñaanal it yàlla may ko gudd fan ak wér di nuyu it ki nga xamante ni moo ñu xamal sëriñ bi xamal ñu xasida yi te jàppale ñu bu wér mu Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr ñu ñaan suñu borom gën guddal fanam te gën a yokk wéram te it ñoo ngi sàkku ci mbokk taalibe yëpp ñu gën ma ko ñaanal mu gën fi yàgg ci barke mbootum xasida yi amin di nuyu ñi fi teew yëpp jiital ko kojug Mbàkke yi ñu fi fekkoon teg ci waa daayira wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ki ci bopp bi ba ko ci mujj bokk ziyaar it sëriñ Yërim Aw sama wóllëre lool di sama sëriñ di sama soppe di borom mu pëseef yal na ko yàlla musal ci ndox yen bii mu yenu ci kanzul muhtadin yal na ko yàlla dimbale jàppaleel ko ci daraje Cheikhul Khadim barki mbootum xasida yi noonu la ñu sante it sëñ Moustapha Seck moom wax ju rafet bi mu wax ji ñun yëpp ci moom la nekk rek léegi rek maa ngi koy wax ni soxna si moom sindi di ba nga doon waxtaan moom rek lay déglu waaw kon yal na sunu borom bi gën a yokk la te gën wéral borom xam-xam yéen la ñun xamuñu daal dañoo góorgóorlu rek waaw sëriñ bi fi doon waxtaan it di sëñ Abo Mbacke macha allah macha allah waxtaan wi tegu na ci yoon te xam-xam bu wér la te it wane na nan la ñu war a men ndokk nag suñ ko mënul ci doxin ba mag ñi rëdd ñu mën ko jaare ci xasida Cheikhul Khadim yi le ndax juróom-ñaari étape bu bakkan yi diggante a nafsu amaaratu bi suu i ba ci a nafsu kaamilatu nga xam bakkan bu ci nekk nit su farloo dana ci def juróom-ñaari at su farloo dëgg dana ci def juróom-ñaari at nit dana nekk ci diggante ñaari bakkan ba dig ba jot mu dem wuy ji suñ borom waaye ndokk ba nga xamante ni sëriñ bi indil nañu jumtukaay yi nga xam ne suñ ci awee fa góoru yàlla yi dinaa ne daañ fa yegg insha allah ndax soo jëlee xasida gu mel na astaghfirullah bihi du ñuy wax ni góoru yàlla bu mot sëkk ba am ngërëmal boroomam jaamu yàlla ba am ngërëmal boroomam toog def juróom-ñaar fukki junne yoon 70,000 fois astaghfirullah sunu borom bi xamal ka ni nangul nan la ko nga jàng benn astaghfirullah bihi nga ëpp ko yool fa sunu borom benn astaghfirullah bihi xasida gi nga jàng ko benn yoon ëpp ko yool sunu borom kon xasida yi kenn mënul xam li ñu doon
xoolal xaside gii nga xamante ni moom la confédération bi tudd muy wa kaana xaqan alayna nasrul muminin soxna May radiyallahu taala anha daf ñu mës a wax ci Liberté 2 daal di ne de jàmm ju am ci réew mi ba bal tàkku fi wa kaana xaqan bii moo ko waral daal di ci teg daal di ni taalibe yi sunu maase woon ni suba du ñu jàng wa kaana xaqan bu jant bi fenkee balay jant bi di soog ku nekk dana wut foo ruur sa bopp kon xaside yi kenn xamut lu ñu doon te soo ko jëlee moom wa kaana xaqan nga xam ni kii nga xam ne dafa bëgg dox wuti boroomam su koy jàng guddi ñaareelu abyaat bi ku ñu yaa wali yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi albasir mu koy baamtu juróom-ñaar fukki yoon di yeggale xasida gi danay dem ba xam li mu doon te amul lu gën a neex nag xam sa bopp nit war na mën xam boppam waaye bañ yëg boppam yëg boppam mooy indi mu naw bu jëfam waaye nag xam boppam bokk na ci jaamu yàlla te xasida gi day tax ba nit xam boppam moom wa kaana xaqan soo jëlee bayit boobu rek gis ni sirru ixlaas nu mu ci ñëw ci yeneen bayit jëlal yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xiqdin wala taxaaji soo ko àddee daf lay jox 1122 moo jàpp xaqiqa surtu ixlaas ndax soo àddee surtu ixlaas daf lay jox 972 nga jël xuruf yu ñu shadd yi nga xam day jël valeur xuruf ba qul huwa allahu ahadin allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad laamu allahu bi shadd nañ ko saadu samad bi beneen laamu allahu ak laamu lahu gi soo ko boolee ak adad nafse mu jox la 1122 moo tax ñuy wax ni lim boobu mooy xaqiqa surtul ixlaas te mi ngi ci biir xasida gi sëñ bi wax ci akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad kon nga xamante ni ñiy bëgg sóortul ixlaas di ko jëfandikoo nañu jël xasida wa kaana xaqan mag de wax na moom bu koy ku tedd ki di bind booba tam àgg na ci njombaxtal lay sunu borom bi joxe ci sóortu ixlaas moo tax mu waxe noonu ci biir xasida gi yal nañu àgg ci daraja yooyu ndax kat daraja boo gis sunu borom bi takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran doomu aadama su farloo dana fa mën a yegg ba mu des nubboo gi kooku la gënee lépp ci la gënee ñëpp it waaye daraja bu mu gis su ko ne inna fatahnaa lak fathan mubiinan fathul mubiin ku góorgóorlu àgg fa li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar loolu mooy mbaa yàlla jéggal nañ say bàkkaar jëkk gi mujj foofu it doomu aadama dafay yegg ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu daraja yi ko suñu borom bi tappal ba mu des nubboo gi loolu la mën a ñëpp kon te daraja yooyu yëpp jamono xat na xat ba nga xamante ni lu ko mën a gaaw a joxe du lenn lu dul xasida Cheikhul Xadim yi xoolal xasida gu mel ne jaalibatul maraaxib xasida yi rek fi ne xasida yi rek fi ne lu dul xasida yi dara néew fi xasida yi rek fi ne xasida yi rek biraasu man baarasali biraasu man wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañ ko def yu baarisul muntaqimat baari saman sëñ Tuubaa dong lañ yaakaar sëñ Tuubaa dong lañ bëgg sëñ Tuubaa dong lañ am tey ak ëllëg jëmuñu fenn yaakaaruñ fenn lenn isa talabtu min ilahi janaba wa in sharaftu bi ilahi salaba suman baarasali biraasu man sëñ Tuubaa képp rek doo nga fi nekk keneen niw yu baarisul muntaqimat baari saman sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañ ko def sëñ Tuubaa dong lañ yaakaar maa ngi jéggal bu baax mbokk taalibe yi xasida la gu nga xamante ni
ndax ñëpp yàlla rek la ñuy wut sunu borom subhaanahu wa taala ndax namm gu ñu namm mbiram bu tàbbi ci doomu aadama muy ruux nga xam ne ruux bëggul lenn lu dul dellu fa mu jóge woon muy sunu borom namm bu ko sunu bu jaamam yi namm ko moom subhaanahu wa taala dara mënu ko faj lu dul jaay batu maraaxi barki borom Tuubaa dara amul leneen lu ko mën a faj turu yàlla bu ñëpp di wër mag ñi tuddee ko al ismullahi al azim al azam al maknun nga xamante ni dañuy wax tur woowu ku ko xam ku ne ku la laaj nagam xam nga ko sañ nga ni ko xaw ma ko te kenn lu ci bindal bàkkaar fen boobu kenn lu ci bindal bàkkaar tur la wu nga xamante ni soo ko waxee ci ñi ko warut a dégg balay bis bi di dellu suñu borom bi leb say fan yóbbu la nga dem barsax tur la wu nga xamante ni soo ko waxee ci ñi ko warul dégg fa nga ko waxee bala ñu fay jóge suñu borom bi raxas ko ci seen xol ak ci seen xel ba dootuñu ko xamante tur woowu la sëriñ bi jël def ko ci biir Jaalibatu Maraaxib te tur wi kat dañuy wax ni ku góor-góorlu ba suñu borom bi xamal la ko daa toog ab diir bu yàgg benn yoon nga koy jëfandikoo ci at ba ngay mën dem bay di ko jëfandikoo ñaari yoon ci at ba ngay dem bay di ko mën a jëfandikoo ba muy àgg fukki yoon ak ñaar kenn du ko weesu benn jëm laa dégg ni mas na ko weesu moo ci daan def junni muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yal nañ su yàlla borom fayal tur woowu mi ngi ci biir Jaalibatu Maraaxib suñu borom huwa al awalu wal aaxiru wa zaahiru wa baatinu baatinu tur woowu sax mu ngi ci biir Jaalibatu Maraaxib di ñuy wax ni baatinu tur boobu ku koy wir doo weesu juróom-ñeent ci sa baaraam loxo rek nga koy wir de sëriñ bi jël ko defal ñu ko ci Jaalibatu Maraaxib ngay jàng xasida gi tur googu di liggéey la muy liggéey ci góor yàlla yu mag ya ca kummale la muy liggéey ci ñoom turu jaay xasida gi di ko def ci yow moo tax xasida sëriñ Tuubaa kenn xamut lu ñu doon soo jëlee xasida gu mel ne muqaddamatul xidma nga xam dañuy wax ni juróom-ñaar fukki jant yu ñu muri seen leer muqaddamatul xidma moo leen ëpp doole juróom-ñaar fukki jant yu ñu muri seen leer benn muqaddamatul xidma moo leen ëpp leer moo leen ëpp doole fa suñu borom xasida la gu nga xamante ni fu mu fanaan fu ne sañ ngaa yeewu kitaabu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan nag ak Cheikhul Xadim sëñ bi dafa daan ko wax ni moom mooy garabu cummikaayam daal di laaj mag ñi ndagam xam nañ ko mu xamal leen ni mooy garab gi nga xamante ni borom tool bi fa lay dalloo fa lay simeekoo fa lay soloo fa lay xewloo daal ni muqaddamatu xidma mooy loolu ci moom daal ni suñ ko dindi woon ci liggéeyam lu ci des jaraltu ko muy dem géej te xasida la nga xamante ne salaatu ala nabi boo ci jàng suñ borom bi sàkk ci malaaka bu lay jéggalul say bàkkaar te di la ñaanal yiw ba bu ñuy wal buftu bi moom muqaddamatul xidma te asraar yu ci nekk kenn mënu ko lim dafa am ko daan di jàng xidma ñëw di ma wax ni dégg ma waxtaan ci allahu samxa yushin mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad rafii darajaati wa duud nga xam ne soo ko addadee mooy 20 milliards fiddati moo ma koy laaj ma ne ko xanaa jàngoo doo di jàng muqaddamatu xidma allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin al mu'ti wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi soo yemee foofu moo jàpp net ak salaatu ala nabi boobu muy 1782 di 54 allah ngir ngeen gis xasida yi ni ñu yéemee mbóot yi ci sëriñ bi dëxëñ ci biir nga xam daañu dem ba àddina tukki nag te duñ ko xam ndax taqandeer xasida yi rek lañu yor de
jëmm yi ñoo ngi ci suufas aras duñ daan di wax ni malaayikal muqarrabun yi ñoo jege sunu borom ñoo gënoon jege waaye léegi xasida yi ñoo dox seen digganteeg sunu borom te taqandeer yi ñu yor kat mag ñaa ngi ci ak nit ñaa ngi ciy def di dindi moo tax luñ ci jàng Sëñ Muntaxa neen luñ ci jàng doyut xoola xasida gu mel ne Mawaahibu Naafi'a soo jëlee qad fakka kabla qad batha fadla fa durru walla wa nafu jaa'i jëlal xuruf yu jëkk ci xàpp bu nekk qad fakka kabla xaaf moo fa jiitu xaaf téeméer la du noonu qad batha fadla xaaf moo fa jiitu xaaf du téeméer mu doon ñaari téeméer fa durru walla fàll du 80 mu doon 280 wa nafu jaay waaw mu wax la 286 bindal Mawaahibu Naafi'a soo ko àddadee loolu lay jox kon xas bayit boobu dafa bokk ci mbuuti Mawaahibu Naafi'a te nit ku nekk ci xat-xat ndax loolu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama suñu borom waxee saj'alallahu ba'da usrin yusra ñaar ñooy day jaabante ci nit rek jëlal bayit boobu adat sa tur soo ko mënul nga jël limu abyaatu mawaahib muy téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn di 166 abyaat nga def ko bayit boobu te jàpp ko léegi jéng yi jéngoon say mbir lay suñu borom di dajjil boppam yàlla du ci wóolu kenn moo koy dajjil boppam du yónnee kenn te soo xoolee xasida googu jëlal bayit bi bisil xurub bi jaalil kurub bi nuuril arib ma xiriyaay daf lay jox 2064 nga gis ni 16 latif la demal ci mafatixul bichri ñaata latif la ci sëñ bi tudd fukki latif ak juróom-benn la te latif dafa doon tur wu yéeme nee nañ latif am na junney bunt bu nekk am na junney leer te boobu ba léegi bu ñu sosee aadama ba léegi suñu jaam ilaa yawmina haza benn leer la ñu nekk ci benn bunt ba léegi jeexagul ngeen gis tur wi nu mu yéeme wax bii ñuy wax ngeen di dégg ñu koy dégg lutfullaahi la doom bu nekk ci biiru ndeyam di ci dund ci lu ndeyam di dunde lutfullaahi la nee nañu nag suy lekk ñax yu am ay dég te dég yi du ko jam latif bu muy tudd moo tax ba loolu am te turu yéeme la ndax soo ko wëlbatee fetal la lay jox di waaw kon tur wooyee jamukaay la soo xoolee ba tey latif ñeenti xuruf yu ko composé soo ko wëlbatee da ngay gis li fi tey waaw jooni li fi tey am na sirru bu méngool ci latif muy duratul yatim soo ko wëlbatee ba tey nga gis ni fallu tey waaw taatànk ak yaa fallu tey loolu soo demee ba tey dangay gis mulku latif mooy régler loolu nga wëlbati ko waat comme ñun la téyel fii waaw loolu yëpp ci pour wan la tur yi nu mu yéeme nga xam tur woowu mooy daw ci biir Mawaahibu Naafi'a bokk na bokk ca la cay daw ndax dafa bañ ba indi ismu baatin tur bi mooy yaa mu'ti dikk na ci ñeent yoon ci biir Mawaahibu moo tax Mawaahibu des na ci fale des na ci folle des na lijjanti léegi jooni léegi sëñ Xaadim Mbàkke yal na sun borom bi yokk leeram conférencier dafa ma fekk may jàng Mawaahibu mu ba pare mu jël ko jàng daan ma naa ko fekk këram bu ma ñëwee mun ma xam nga xasida gi mën ko déedéet Mbàkke mu ne xamoo ci dara mën ko déedéet lu dul jàng teg rek mun ma soo ko jàngatee ba inni aqulu wala yamilu lii ma yasuulu ma al jiraay mun ma taxawal nga fas fa sa soxla
man ko waaw mu ni lu ci topp man ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mu ni ma nga def ko li mu kun fayakun àggale xasida gi day mel nga fekk sëriñ bi toog nga jox ko sa doléance mu nangu ko tafaj ko nii la ma ko waxee mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen mu ne ma nag sañ ngaa fas lu jiitu ngay jàng waaye soo xasee ba jàng na bul fasati dara ndax fasu sëriñ bi moo ëpp doole sa bos turam nag mooy sulumul firdawsi dañuy wax ni xasida Sindiidi bi ku ko mokkal ku ne tàbbi nga ci waaw góoru Cheikhul Khadim ndax ki ko jëkk jàng njaareem ba pare nekk ci gannaaw permis sëriñ bi da koy yëglu mu ñëw mu ni ko yaa doon jàng Sindiidi léegi mu ni ko waaw mu ni ko waaw góor ak ci def ni yow waaw kon képp kuy jàng Sindiidi wala mokkal kay xamal ni yaa ngi ci waaw góoru Cheikhul Khadim waaw góor du ngërëm waaw mu ngo xasida la bu nga xamante ni nee nañ soo koy jàng yonent boo romb sunu borom jël sayf yu bu mu ko joxoon ràng la ko yonent boo romb rek sunu borom bi jël sayf yu bu mu ko joxoon ràng la ko ndax yonent boo gis sunu borom bi jox na ko gànnaay bu nga xamante ni waa ñamu jamonoonte la woon amuñu ko te ci gànnaay boobu la jaare ba mën a véhiculer message am ba ñu mën ko gëm wala ñu topp ko jazakumullahu xeyran su dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gànnaay bu ko sunu borom bi jox lan la du alquran mbootum alquran lan lay ràng sooy jàng Sindiidi yonent yàlla Isa jamonoom du faj moo xewoon mu ciy def lu nga xamante ni kenn mënu ko ci jamonoom ba loolu moo waraloon nit gën ko topp sax mën ko déglu ba mu mën a àggale lu suñu borom bi bëgg ci jaamam sayf yi boobu lan lay ràng noonu nag ba faqaqadun minal uluf di mat nga jéggi ko dem ci borom ngir yi nga jéggi leen dem ci malaaka yi kon Sindiidi dafa diis sëñ moo Jóob Pir dafa ni ma sëñ Modou Lo Ngaabu moo ko ni ndab yëpp suñuy xasida suñuy ay ndab yu def ceeb Sindiidi dañ leen rëndal ba ñu géejal te du jeexal kon Sindiidi ngoog dafa am sëñ Ngom daf ma daan di wax lu xasida di def Sindiidi bayit moo koy def wa rut lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasir yàlla mun ma du tey si asira ngoog ma ne ko waaw mu ni Sindiidi bayit booboo koy def te mu ni sa déglul nag ñaan gi waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lu mu ci teg li saalixiina ñan ñooy saalixiin dellul alquran kon lam bunt yi mu ibbiloon saalixiin yi mu yonent yi yooyu la lay suñu borom bi di ibbil sooy jàng Sindiidi moo tax jàngkat Sindiidi yéeme lool waaw ki ma jox Sindiidi moom xam naa ni nañu ñaanal bu baax a baax nga jël xasida gu mel Taysiir Asiir di ñuy wax ni juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi bu ci sëriñ bi bind suñu borom da koy xéeyu Ahmadu mu ni ko la béyk mu ni ko loolu nga bind nangu naa ko diggante foofu nag ba bu xasida gi di jeex su jëlee xalimaam bala muy bind suñu borom bi xéeyu ko Ahmadu mu ni ko la béyk mu ni ko loolu ngay bëgg bind nangu naa ko xoola xasida yi kon xoola mafatixul bichri nga xam foo toog jàng ka yow rek waxuñu jéggal guñ lay jéggal say bàkkaar waxuñu soppi guñ koy soppi defal la ko ay yiw waaye soo génnee ñeent fukk ñoo dajeel suñ borom bi jéggal leen seen bàkkaar ba ñoo ngi soog a gane àdduna te ku koy jàng ku ne la suñ borom bi defaloon Seydina Ousmane ba yowmal qiyaam mu mën a ramm 70,000 ñi nga xam ne safara yey na leen jàngkatu mafatixul bichri yowmal qiyaam dana àgg ci daraja jooj te kenn du ko àppal xoolal bi xasida fi sëñ jee doon jàng muqaddamatul lamdaax
nee nañ ku koy jàng tàkkusaanu alxamis bu ne gannaaw tàkkusaanu alxamis bu ne jëmm jooju su faatoo dana àgg ci daraja mën di jige ci bàmmeelam di ñëw di dimbali ñuy dund kon xasida yi kenn xamul lu ñu doon ak ban xasida Nuuru Daarayni nga am yéene jàng ka la ñu wax nga am yéene ma ni ñun ay murit lañ Baye Moustapha Badiane fi la yendu wax dëgg yàlla fi mu toll ci xasida yi neex na lool nan ko bégal nañ dajale xéwal yi jox Baye Moustapha sëñ bi dajale leen ay xéwal ñu jox ko dara ñëwagut fii dajale leen xéwal ñu indil Baye Moustapha Badiane fii nañ ko laaj dajale ko indi waaw ay murit lañ waaw man xasida laa doon waaw Nuuru Daarayni waxuñu nga jàng ka waaye nga am yéene jàng Nuuru Daarayni ñu yëkkati yéene jooju mu àgg ci jëfu saalixiin yi ci sa jamono nga jàng xasida gi nee nañu ñuy yéege jëf ji ci jëfu yonent yi ci ulul azmi daf ci am sam benn wala sëñ Njaay yal na yàlla yokk leeram dama koy farataal di nettali mu woo ma bis daal ni ma xam nga diwam ma ni ko waaw mu ne ma dama bëgg nga dem waxtaan ak moom mi ngi ci mooy yàlla gu tar ma ni ko mu ne ma waaw te bis bii may wax ak yow du ko fekk ci kaw suuf demal waxtaan ak moom mu tuub dellu ci boromam ma ni ko loolu de dana ma diis ndax sama amaana sa moom ak sama baay ma ni ko yow mii di mag dem jéemal waxtaan ak moom mu ne waaw kon de incha allah danaa waxtaan ak moom ma def takk ci loolu mu wax balay bis ba di dellu si góor gi faatu ñu denc ko ba noppi ma jaar këram ma ne ko suñ borom de dikk naag dogal bi ci góor gi lu nga doon wax ba jotoon nga waxtaan moom mu ne jotuma waxtaan ak moom ma toog ay fan jaaraat fa mu ne ma diw de mi ngi ci mbugal gu tar ma ne ko waaw kem demoon nga ba xam mbiram ba suñ borom bi kashful la mbiram ba nga xam ba bu muy faatu lépp lu ci xew mu ne ma Nuuru Daarayni rek moo ma ko def nag moo Nuuru Daarayni moo ma ko def jërëjëf waaw Nuuru Daarayni moo ma ko def ma ne ko kon te ngaa wax ak Nuuru Daarayni ñu ràmm ko man ma waaw incha allah danaa si jublu mu wooma ma ñëw mu ni la ñu doon sàkku de biig def naa ko coos naa dem ba barsàqul kéefirin jëli ruugi indi ko barsàqul muuminoon waaye damaa def lu ëpp ndax bis bi dootuma fekk ci kaw suuf te balee bis bi dellu si faatu na xoolal doole xasida yi duñ leen xam mukk xasida gii ñu ma jox tufatu mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin du ñuy wax ni ku koy liggéey ba mbóot mi teew ci yow sirru xayaat da nga koy yor maanaam nit su faatoo soo ko pëkk-pëkkalee mu wuyu la soo ko nee jugal mu jug soo demee ci ay bàmmeel soo pëkk-pëkkalee bàmmeel bi soo woowee borom mu wuyu la mu tafatu mu tadariin du ñu wax ni juróom-ñaar fukki wali suñu mayoon yàlla ba ñu dégradé leen ci nguur gi kenn jàng ko kenn kii laal ko kooku laal kii ñu laalante suñu daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay day dellu si ci ñoom li ci nekk ci asraar kenn mënu ko xam fa qultu yaa qaribu yaa mujib qaribu ak mujib salli ala man ismi salli ala fa qultu yaa qaribu yaa mujib salli ala alladi bihi tujibu nga ñëw ci wax fir li walidayya wax fir li jami ahli wa jumlati sahaabi yaa samia nga jël yaa samia googu waaw nu alquran di def noonu lay xasida di def dañoo bañ xasida xanaa xamoon li suñ borom bi wax ci alquran law anzalna hadha alquran ala jabal la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka amsal nadribu linnaasi la'allahum yatafakkarun loolee doole jooju alquran am doole ju mel noonu mi ngi ci biir xasida Cheikhul Khadim su dul woon yërmande sëriñ bi mu laa biire ñu ba jox ñu takkandeeru xasida yi kon nit benn xarafu sëriñ bi nu safar di def karaw noonu lay jëmm ji def da ngay wax xasida rek seey dootu kenn dootu la gisati waaye nag ndimbalal sëriñ bi la
kon soo jëlee yaa xaribu yaa mujibu ak yaa samiu ci bayit be soo ko addee daf lay jox 787 mu jàpp bismillahi rahmaani rahim waaw nga gis ni kon siru basmala mi ngi ci biir xasida gi soo bëggee teel làqu mbootu xasida gi nag da ngay doxantu ci wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sahaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sahaabi ya sami waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbi ya waltuf bina wa qawina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa salli waxdi bi xaajatu kulli muslimin sooy jaagante ci bayit yooyu di nga teel làqu mbootu xasida gi kon xasida yi kenn xamut lu ñu doon waaw bi ummi naa yi di ñuy wax ni nit su bëggee am doom bu jigéen bu nga xamante ni diggante bu muy gànnee àdduna ba bu muy faatu di ci mooy yàlla kuy taaru lay doon kuy ragal yàlla lay doon kuy yor wërsëg lay doon saa yoo yëgeen sa soxna war na lor bala muy am ñetti weer ak genn wàll nga seppi bi ummi naa yooyu bind ko takkal ko xasida kenn xamul lu ñu doon kenn xamul lu ñu doon lépp sëñ Ablaye Sarr daf ñuy wax ni lu jullit soxla àddina alaxira barsaq sëriñ bi xam naka ñaan nag sa borom defal nag def nag ci biir xasida yi lu jullit war a musul ci àddina alaxira barsaq sëriñ bi xam naka musul nag suñu borom mucc googu tàbbal nag ci biir xasida yi kon sëriñ fàttuwul dara ci xasidaam bi xoolal jazbul xuloob di ñuy wax ni salli ala laysin shafa ba ci washkur salaati ala soo fa àggee feeg yaa ngi baagante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa rashidin di ñoo teew feeg jógee woofu duñ fa jóge lii jëmmi lana zahiri wa batini bi tahiri yaa mahiyan kabairi bi jaahi wala man bayit boobu rek ku koy wird bis bu ne 66 fois di nga dem ba nga xamante ni diggante asamaanu suuf suñu borom dañ la ci xamal lu bare kenn xamul lu ñu doon xasida yi jaawartu dama ci nettal benn xisa nit ñi sax daañ koy nettal waaye ndar la xewa woon ki nga xam ne woy juram ci la loolu xewoon dafa mujj gàddaay dem dëkki Touba ba wàcc na liggéey sax jamono jee ci kaw moo ñu nettal ni woy juram bu mu nekkee ndaw toll ci fukki at ak juróom-ñaar dafa am benn xaritam boo xam ne ñoom màggandoo ba at yooyu ba àgg ci ñaar fukki at la ma wax dafa naa sama juumul mu ni xarit bi murit la woon moom du taalibe murit leneen la woon xarit bi faatu ñu denc ko ci armeel yooyu nekk ci gannaaw gendar ajjuma alxamis mu ñëw ci booru marché bi marché sanc ba dégg kuy wecceeku xasida di wax jaawartu ku ko mokkal texe kuñ ko suulaaleel texe nga di ci wax mu ni kem xaritam bi lii la gëmoon négal mu wecceeku benn jaawart suy dem ajjuma ji dem dencaale ko mu wecceeku benn jaawart bu mu demee ajjuma ñëw ba ci bopp ki ñu denc wàq ci bopp bi suulaal daanaka diw sa yóbbantee ngoog ci même ajjuma ji ci guddi bu mu tëddee xarit bi feeñu ko sol yu weex tal leer ëmb ko mu ne ko diw lan moo def nii mu ne ko jaawartu bu ma yónnee ci suba moo ma def nii te borom jaawartu ak seegul moom nag ci la dem jébbalu ci sëñ Fàllu bindu buntu këram ku jébbal bu mu dugg sama kër ik fi nii ñay bëgg nga xam da nga bëgg lasmaal xusna juróom-ñeent fukki tur yàlla yeeg juróom-ñeent yi tur woo ci jël rek loo ci jublu suñu borom bi defal la ko dil jàng ik fi nii mag ñi nuñ ko daan di tarbiya bu yàgg la ndax 99 jours la bis bu jëkk bi dañoo jàng benn yoon fatiha ak 99 fois lasmaal xusna ba noppi jàng ik fi nii ñaareelu bis bi ñu yokk benn fatiha wàññi benn ci lasmaal xusna nga xamante ni duñu wàññi tur bi lim bi la ñoo wàññi 98 ñetteelu fan bi ñu jàng ñetti fatiha def 97 lasmaal xusna ba 99 jours bi ñu jàng 99 fatiha def benn yoon lasmaal xusna yëpp duñ koy booleeg ik fi nii sëñ Ngom daf ma ni ma
turu yàlla boo ci jël mu ne ma yaa mu zillu xam nga moom day tur woowu moom ña koy jëfandikoo duñ cay lore mu ne soo ci jubloo aajo faju aajo nit ki faju soo ci jubloo yéege nit ki mu yéeg jëm ci borom mu ne loo jublu ci lasmaal xusnaa am moo tax xasida gu yéeme la téeméeral tur bi sax dëxañ nañ ko ci biir Ikfini waaw téeméer mi ngi ci biir Ikfini waaye nag diñ koo daggate nag ci ñaari abyaat waaw dama ko dégg nag xaw ma ko waaw dama dégg ñu koy wax rek matlabu shifaa yi nu muy wérale yaram noonu lay wérale xol nu muy wérale yaram noonu lay wérale xol du ñuy wax ni les maladies incurables mooy feebar yi nga xam ne du ñuy wax ni kenn mënu leen faj du ñu xamul matlabu shifaa yi moo tax ñu koy wax soo jëlee aaya bi wa ida maridtu fa huwa yashfini nga bind ko ci limu kun fayakun muy 236 muy limu kun fayakun nga bind matlabu shifaa yi soo ñëwee ba ci yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi baatu yaa shaafi boobu ngay bind 1111 mooy laa taxaf anzil shifaa ak muy bayit bu ci topp nga bind ko téeméer fukk ak benn yoon àggale xasida gi noonu nga koy binde suba bind ko ngoon ndax bul fàtte ne dégg-dégg daf ci am solo wa dum aleyk fil masaay wa sabaax waaw loolu la sëñ bi wax kon da nga koy bind suba bind ko guddi boole kaak ndoxum taw wala ndoxum teen wala ay na rahmati moom moo ci gën a wér di ko naan suba teel ak guddi ba mot juróom-ñeenti fan ndax doomu aadama buy dox juróom-ñeenti bën-bën moo nekk ci moom ñaari paxu bët yi ci bën-bën la ñu nekk ñaari bët yi ñaari paxu noppi ñaari paxu bakkan yi gémmiñam kanamam ak gannaawam ci suuf mu doon juróom-ñeent insaan yi sax fa la yem ci juróom-ñeent léegi na ñu tawat dinañ ko def nee nañ ku naruta wér ci tawat gi du ko ku naruta wér ci tawatam bi du ko def mukk su fekkee nag kooku mooy ku tawat gi dal su fekkee nag nit dafa bëgg def prévention ba tawat yu bon yooyu du àgg ci moom day bindaat aaya bi 236 su ñëwee nag ba ci yaa barru yaa latif yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi dootu ko bindati 1111 waaye daf koy bind 111 mu jàpp yaa kaafi kuy fegee bayit bu ci topp mu bind ko fukki yoon ak benn mu jàpp huwa mu àggale ko noonu la koy def subaak ngoon naan ko juróom-ñeenti fan incha allah bu muy faat du tali ci benn cër ok kon xasida goo ci gis nooray ni la nooru dafa wa jàll man nag su may waxtaan saa su ne du ma wax mukk miru daf ndax ngàndaay du ma ko jël mukk di ko teg ci loxo nit ndax doomu aadama moo matul mën nga ni jox ma rek du ma def te dafa am fu nga xam ne doomu aadama sa morom àggu fa ak yow su fa àggee yow soo atul sa deret suy fudd sax doo ko tey kon lay jëriñe moo gën lay lore te taalibe bu ne ci lu ma war a dox mooy góor-góorlu ba jëriñ boppam bay di jëriñe loolu moo ëpp solo ndax dafa am koy laaj bax-baxaa lu nga xam moom duñ ko ci wax mukk te wallaahi xam nañ ko waaye duñ ko wax mukk gis nga duñu wax bax-baxaa waaye sindi di moo gën teraw te bax-baxaa wallaahi am na ci bayit bu nga xamee ni day ànd ak aaya alxuraan boo nga xamante ni sa baaraam joxoñ bi koo ko joxoñ tëf lay dégg du fanaan mukk wallaahi al azim waaye yooyu kenn du ko waxtaani dangay wax luy jëriñ doomu aadama yi dangay wax li nga xamante ni ku ko jàpp ndax sëñ Murtada daf ma mas a wax daal ni radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin waaw sàllaaw ku dañ ci réer te mën boppam ku ko gën ragal yàlla rek mën a yëlif
kon ñaar ñi nañu góorgóorlu ba def ko nañu dañ ci réer te mën suñu bopp kon ab saay-saay du ñu utiliser mukk ndax amuñu lu dul suñu jëmm ji ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim kon bu ñu nangu kuñ ko fooyal nañ ci am fulla ak way dëgg ak matuk doomu aadama ndax amuñu ñun doomu aadama amuñu lu dul suñu jëmm ji te Sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal boobu ñuy faatu waaw kon nag suñu mënee suñu bopp duñu dem fenn di tàllal loxo suñu dañee ci réer kenn duñu mën a gëlëmal ba yóbbuñ ci ñu njoorul yóbbu mu teg ci daan ni waaw sàllaaw bul nangu goney jàppe la jaam ndax jaam yàlla rek a jago ku la sant noo mënul ni ko mënoo ko ndax yàlla mi la sàkk tegula loo mënul sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu mu ne ñu sàllaaw de sa sëriñ saa yu ngeen yemee bëgg-bëgg doon sa sëriñ sa nawleen cela veut tout dire kon nañ leen góorgóorlu bu baax te jàpp xasida yi ma waxtaane karam naa moo ma gën a ma waxtaane bax-baxaat karam naa dafa duggante xasida gi di wakaana xaqan ndax karam naa badiicu la wakaana xaqan allahu badiicu la karam naa juróom-ñett fukki ab jaat la ak juróom-benn wakaana xaqan di téeméer ak juróom fukk ak ñaar duggante bi sax dafa feeñ ci biir wakaana xaqan ndax wallan googu soo ko addadee daf lay jox 86 waaw waaw wallan waaw loolu nag soo ko addadee nun gi 50 la laam gi 30 mu jox la 80 waaw gi 6 mu jox 86 mu jàpp ab yaatu karam naa dañuy wax ni karam naa ku bëggul am bu mu ko jàng ku koy jàng mu neex la di nga am mu naqadil di nga am insha allah waaw te am guy ànd ak ragal yàlla lay doon nag moo tax xasida gu jara jàng la soo ko waxee nag ñu dem yóbbu ci YouTube teg ay liyaasu xaalis sa kanam dafa ni yow loolu rek nga wax te fekk yow jubloo jot sax loolu waaw moo tax ñuy def yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax waaw kay waaw sëriñ bi àddina tax ko woon a jug jumtukaay la ko defoon rek dimbali ñu ci ngir ñu mën ci am jumtukaay yu ñu waajale ëllëg waaye sëriñ bi ëllëg moo ko tax a jóg sëñ Mourtada daf ñuy wax bis daal ne waaw sàllaaw am lu ñu doon wax am ku doon nettali ay kéemtaan ci kilifa benn kilifa bu ko doon def sëñ Mourtada daal di laajte loolu lan la ñu nettali ko mu ne waaw sàllaaw àddina fii dara jarut a wane fexe ba fee kenn bañ laa mën moo am solo ma yuux daan mbàkke foofu kenn du la fa mën waaw sàllaaw waaw wallahi kenn du ko fa mën kon su amul beneen xasida ñu ñaan ah lan la taxmis waaw toxfatul awaa fi taxmisi astaghfirullah gis nga istixfaar dafa yéeme station spirituelle boo dem daa ko fekk moom ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi alxuraan daf ñu koy joxoñ ba tàyyi gis nga soo demee sortu tawba istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan fan yaghfir allah ñooñu ku ci bokkul te ñooñu wéy nañu waaye jëf jën yi fi ba tey ku jëful jëf yi ñu doon jëf saa yoo waxee 70 astaghfirullah suñu borom bi jéggal la say bàkkaar ñu laaj ci ban waxtoo gën alxuraan tontu mustaghfirina bil asxeer nga gis ni istixfaar boroom xam-xam lu ñuy bari wuute yëpp du ñu maase ci ni ku bëgg wërsëg dil def astaghfirullah ndax aaya baa tax ki bëgg doom dil def astaghfirullah ndax aaya baa tax réew mu bekkoor ngir taw bañ fa gëj fa am istixfaar da koy day indi taw bi suñ borom day indi taw bi
istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. aaya boobu rek soo ko jëlee soo ko addee dafa lay jox 6440 muy 10 fois 644 moo jàpp ismu jalaal. lu yéeme ngoo moo tax mag ñi daawoon di fonk di def 6440 astaghfirullah. te it nag amul bàkkaar bu yàlla dul laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafur rahim. moo tax taxmis yéen gis nga mag ñi suñ ko daan di jàng dañuy gis duñ daan di jëg di fëgg seen yére noonu lay def bàkkaar. taxmis noonu lay def bàkkaar day yël bu bàkkaar ba mu set wecc loolu la wallahi. waaye da am na lu ko gën ci yéemeeti mooy fatxul gafaar. mbaa yàlla bu ngeen di dégg ku ko bëgg nay jàng fatxul gafaar. waaye nag yàlla dafa yéeme suñu borom subhanahu wa taala du la defal mbaa yàlla ba noppi ngay mooy koo gis ñu defal kam mu taxaw dafa du ma mbaa yàlla muy mooy dëgg ndax ku ñu mbaa yàlla cër yi ñooy lompañ ba dootu ñu jëmati ci lu neexul yàlla ndax yàlla dafa mat. ndax laa tabdiila li kalimatillah waxu yàlla du soppeeku lu mu wax ni ku ko def ñu duma la ba noppi mu mbaa yàlla la nga koy def kon waroo day am ci kàddo waaye day téye sa cër ba dootoo ko defati. fatxul gafaar foofu la jëme nit xool la xasida gu ma doon wax léegi muqaddimatu xidma nee nañu ñaaw njortu weesootul nga jàng muqaddimatul xidma ba mu jeex ngay jug di defe ne dese nga benn bàkkaar boo war a jégal suñu borom amul kenn xamul lu ñu doon. xoolal ma dellu si waat tuuti ci mawaahibu naafi' bay di ñaata la 266 mag ñi du ñuy wax xaqiqa kun fayakun mooy baynal kaafi wa nuuni diggante keefu kun gi ak nuunu fayakun gi soo ko dindee fayakun moo ciy des ndax fayaku ak nuunu kun gi mu doon fayakun soo ko addee mu jox la 166 moo tax ku lay laaj xaqiqa kun fayakun ni ka laa ilaha illa allah te mooy xasida mooy sirru mawaahibu naafi' ma tëje nag ci man zanna xayra allah yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. waa asmaaw tahlil soo ko jàngee ci bëccëg bi doo dee ci bis boobu soo ko jàngee guddi doo dee ci guddi gi incha allah soo ko bindee takkal ka xaleel du dee ci ndawam fekk magul. soo bare woon ay aajo nga jàpp ba set waxtu wu nga xamante ni lépp dal na mooy guddi gu màggat nga jublu ci aajo yooyu jàng ko suñu borom bi faj sa aajo incha allah doy na ci. àddina dafa lëndëm nit ñi dem ba jaaxle tubaab bi indi pexem teg fexe ba ñëpp gëm ko ba bëgg fàtte yàlla ñun ñii ñëpp defe naa fàttekul nañu ajum boo xamante ni mennum Tuubaa kenn jullu ci kaw suuf yàggul dara de defe naa fàtte xaju fi ñu ni déet na waay nga dégg ay kilifa ñaan ba xamatuñu fu ñu jëm ñu ni nan leen dem defi pexe tubaab yi ndax dégg naa ba taay ay kilifa daan dem leen ñàkku ji ndax pexe seen pexe jeex ba mu des sëñ Muntaxa moom mu delloo ñi ci yàlla soo jëlee bayit boobu adat ko nga xool rek lu ci nekk ñaari xaqaa'iq moo ci nekk ndax soo ko addadee daf lay jox 5606 nga gis ni ñaari xaqaa'iq moo ci nekk xaqiqatul ilaahiya ak xaqiqatu muhammadiya tojal adat boobu nga gis daf lay jox 1122 plus 4484 mu jox la 5606 mu jàpp bayit boobu waaw
1122 léegi maa ngi ko doon wax mooy xaqiqa surtout ixlaas nga xamante ni su ma juumul 17 allahu la kon xam ne lépp day delluwaat ci yàlla te mi ngi ci biir bayit bi kat wa kaana xaqan yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bilaa xiqdin wala taxaaj soo ko addee 1122 la lay jox mi ngi ci wakaana kon nga gis ni daf ci am wet gu nga xam ne suñu borom rek la muy 1122 googu nga xam ne surtout ixlaas soo ko jàngee horizontalement yàlla rek nga ciy gis soo ko jàngee nag verticalement daa ci gis yeneen ndax daa ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci surtout ixlaas soo ko jàngee verticalement qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad doo ci gis kenn ku dul yàlla mais soo xoolee ci biir baat yi nga xam ne moom la ci suñu borom bi baamtu allahu dikk na ci ñaari yoon allahu ñaatal du 66 multiplié par 2 mu jox la 132 nga jàpp ahadu dikk na ci ñaari yoon ahadu du 13 soo ko multiplié par 2 mu jox la 26 nga jàpp lam dikk na ci ñetti yoon te lam 70 la soo ko multiplié par 3 daf lay jox 210 nga boole leen mu jox la 360 mu jàpp sallallahu ala muhammad moo tax ñay liggéey sallallahu ala muhammad war nañu delaal tuur ci sourate ixlaas di ko ibbee ak di ko tëje léegi nag nga ñëw ci xaqiqatu muhammadiya 4484 soo bindee muhammad nga def arithmologie mim 40 la 4 plus 0 égale 4 nga wàcce 4 bi xablonk bi 8 la nga wàcce 8 bi beneen mim bi 40 nga def noonu mu wàcce 4 del 4 la soo ko liir daf lay jox 4484 dañuy wax ne salaatu ala nabi boo jël def ko 4484 ak teewlu loo ci sàpp suñu borom bi defal la ko fasaasa incha allah te kat soo ko xoolee dangay gis ni day delluwaat ci yàlla ak yonent bi ndax 19 multiplié par 236 la waaxidu boo adat boo dar bi ci kun fayakun te kun fayakun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp suñu borom ci yonent bi la ko bind xam nga yàlla su dee wax ni lu ma nam ci baat kun fayakun yàlla jommal na boppam bëgg garab sax fi di wax ni garab saxal pour garab sax day nam rek garab sax moo tax mag ñi di wax ni fa bii lay wax kun fayakun daf ñu ko tegal pour suñu compréhension ñun doomu aadama suñu tolluwaay ndax am na foo am yàlla soo duggee ñun duñu dem waaye suñu borom fa bii lay wax addadal fa bii fa 80 la ba 2 yanare gi 10 mu jox la ñaata bu la jox 92 di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga gis Sëñ Muntaxa nu mu ñu delloowaat ci sunu borom xoolal bayit boobu nag ci ñaari xasida yu ma xam xaw ma nagam am na ci yeneen waaye ñaar yu ma xam ma nga xam ni turu xasida gi mooy bayit bi man zanna lañ koy wax ak ixlaas nga xam ni yëpp dafa dellu ci sunu borom wax bañ koy wax ndonte ñetti yoon la par bis am na lu muy togg ci sunu jëmm gannaaw bu mu ñuy musale am na lu mu ñuy togg sunu jëmm ci sunu borom nga xamante ni bayit boobu ku ko jàpp war daf ko fas te wàccoo ko fu ñuy faye wëli yu mag yi ëllëg foofu lañ lay faye kon sëñ bi kenn xamut lu mu doon sëñ Muntaxa ak yal nañ ko yàlla fayal sagub lislaam la sagub humanité la waaw man de jàpp naa ni yomal xiyam suñu borom dana koy bàkkoo moom sëñ Muntaxa bi man jàpp naa loolu kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax bëggoon nañu mu gën fi waxtaan gën fi am solo waaye di ñu góorgóorlu rek waaw ñu sant ñëpp tey sant sunu jàmbaar ga nag muy maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi nga xamante ni damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mindeef Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu mooy mën ngi mindeef waaye maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu mooy yéem ngi mindeef waaw ndax moo yéem ku dul moom barke borom Tuubaa sëñ Malick Fall wax na ni
muy jëkk romb Ndakaaru booba tam man ak sëñ bu mag beeg Cheikh Ibra ñoo àndoon boobu tam mu ne ndey ak baay amagul woon ñu tiim Ndakaaru mu ne nag xorma gi yàgg na de démb la woon waaw ndax suñu daan dox suñu mission borom bi sëñ mag bay jiitu maam Cheikh topp ci nee na ma topp ci nee na ñu ñëw ba tiim Ndakaaru ma ne xurwee ka lëndëm nee na Cheikh Ibra ferte suma daan ne moo tinde daañu dem ba ndey ak baay am nga wàcc ci ñooñu ñëw ci dëkk bi di fi léegal Cheikhul Khadim mi te loolu dem na ba am damay wax ni sunu waajur sunu maam bu tedd ba soxna maam Seynabu Njaay radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakaatiha amin dafa wax ni indil naa leen mbër waaye xaw ma fu muy bàkku ma yéen bàkku Cheikh Ibra da xajul ci àddina gi ña defa ni Cheikh Ibra dafa bàkkoogul ba léegi la mbër def ci làmb rek la def mbër day dugg si yëkkati loxo yi supporter yu yoox loolu rek la def fii yowmal xiyaam lay bàkkoo ci kanamu nit ak jinn ak malaaka foofu lay bàkkoo te boobu tam ña koy dar ñi mooy aalim yi mooy malaaka yi nga xam ne suñu borom bi da leen sàkk boyal leen xanaa xamoon ne bu ñu tanee maam Adama te yàlla wax malaaka yi nañ sujjóot bu mu te Iblis bañ sujjóot yàlla dafa am nu mu wax ak Iblis lan la ko wax am kunta minal aalin waaw kon nga xamante ni ñooñee sujjóotuñu woon waaw lu tax sujjóot xanaa da nga bokk ci ñii defuñu lu ñuy di def nee na ñu ñooñee seen kilifa Cheikh Ibra la woon ak léppit moom léppit gis nga lu ñëpp di wër fa la maam Cheikh Ibrahima Fall ferankulaay muy baatu laa ilaha illa allah sallallahu alayhi wa sallam lu wolof di wax bukki wiir jaari ndaari ku dem it di nga dellu siwaat ci moom maam Cheikh Ibrahima Fall bokk la gaañ barke borom Tuubaa xoolal laa ilaha illallah pays yi ñu koy wax moo gën a sori ci pays yëpp pays yi ñuy wax laa ilaha illallah di ko fa zikkër moo gën a sori ci pays yëpp te pays yooyu yëpp nag ay pays la bu ci jëkk bi nga xam ne ku góor ba farlu ba àgg fa ñooñu suñu toogee li ñuy wax moo di laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tinde pays boobu ku fay dugg maam Cheikh Ibrahima moo lay usine da nga fay toog nag di ko sikkër ba fees dell daal di wàccaat ci daaru dunya nee nañ ku góorgóorlu ba jéggi pays boobu diggante pays ba ca topp nee nañu gëléem tukkal su koy dox dana ko dox juróomi téeméeri at yoo xam doo noppalu pour soogaa àgg ci beneen pays bi foofu nag yàlla dafa fiir ci boppam doo kenn mayatu ngay wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofu moom yàlla day wax ne laa ilaha illa allah rek la may faqat foofu rek ngay yem ndax moom nguuram nag moom nguuram nag foofu ña fay toog ñëpp àgg fa laa ilaha illa allah la yox ba fees dellu si pays boobu it ku fay dugg fekkaat fa maam Cheikh Ibrahima moo lay visite ku góorgóorlu ba génn foofu demet ci beneen pays bu gën a sore daa doxu gëleemu tukkal juróomi téeméer at foofu nag mayetuñ la sax ngay wax laa ilaha illa allah ndax day mel na da nga tëkkale yàllaa kenn ba xam ne yàllaa ko mën nga soogaa wax laa ilaha illa allah foofu illa allah rek ngay wax illa allah rek ngay wax nee nañu foofu loolu ña fay nekk loolu la ñuy wax ba fees dell ci leeru yàlla yi daal di wàcc si daaru dunya ku góorgóorlu ba yëggaat beneen étape demet ci beneen pays bu gën ci sore nga xam ne ba tey juróomi téeméeru at doxu gëleemu tukkal bu nga xam du noppal guddeeg bu ab bëccëg nee nañ foofu ñu fa ñëw nag dootuñu waxti illa allahu rek la ñu wax allahu nga dégg dënn góor yi di
riiru doon góor yi nag foofu la tàmbalee da ngay wax allahu ba fees del suwaat ci daaru dunya ku góorgóorlu ba jéggi étape boobu demat ci beneen pays yàlla bu gën a ti sori nga xamante ni même distance la nee nañ foofu dootuñu la mayti sax nga wax allahu ndax turu yàlla bi day diis ci yow lahoo rek ngay wax lahoo rek nee nañ ku dox ba àgg feneen fi nga xamante ni góorgóorlu ba jéggati beneen étape bi dem ci beneen pays bi foofu nag huwa ngay wax huwa ba fees dellu si yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaaha illaa huwa yaa samad nee nañ soo jéggee étape boobu nag étape ba nga cay topp nag ci pays yàlla yi da ngay boole étape yi yu nga yow juróomi téeméer at yooyu yëpp ma la limal nga boole ko mu doon benn distance nga soog a àgg foofu nañ foofu nag amatul wax foofu da ngay ñëw rek toog fikratu ngay def maanaam le zikr intérieur léegi dootul làmmiñ bi da koy génne waaye làmmiñ bi da koy dugal dégg nga ma maam Cheikh Ibra bokk ci te pays boo ci dem moo lay visiter ba xam ne war nga fa àgg mu bàyyi la nga tàbbi foofu da ngay toog ba fees del daal di wàcc si daaru dunya loo waxati ñi xamul du ñu xam mais ñi xam daañu xam ni yàlla ngay wax masalan waaw nga ni miir xam nga ku dégg ngay wax yaa miir di xool miir bi day wax ni kii dafa dof te fekk na miir bu ngay wax miim gi maliku la raagi raafiu la loo waxati turu yàlla la loo waxati turu yàlla la soo ne garab gi yaa garab gi keef gi kaafi la raagi raxmaanu la baa gi barru la kon loo waxati turu yàlla la foofu nag nga jubóog dëgg sa borom foofu nag ku fa yegg nag koo koy soogaa xàmmee waxuma xam de koo koy soogaa xàmmee kuy maam Cheikh Ibrahima Fall wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu